nanu yëm ci lamb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. le 1er octobre à l'arène nationale mbokk yi Kajoor production lañu ci àndal ak Ibrahima Diop ouverture de saison de feu ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor production boole waa Lansar Diamaguène Sicap Mbao Fora préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw mu war a jàkkaarloo nag ak Mbowar Mbowar waa Cambérène daal di ñëw waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des gunge seen doom góor a sopp waaye mbokk yi Kajoor production yemuñu foofu du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak fils de Zallo Sathiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda ak yeneen 6 combats yu neex ci bésu le 1er octobre mbokk yi lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com du xam ngeen seen affiche min ngeen bu leeree ñoom la bu gaawee ñoom la bu rafetee ñoom ciy Kajoor production nee na daal dër di Parcelles Diamaguène bu jeex. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daayatul Moustarchidine wal Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko ci barke yonent bi di ñaan yàlla burdu bi ñu jëm yàlla si yàlla def jàmm di ñaanal yàlla xarit généraux yëpp yal na leen yàlla bàyyi suñu kanam xam nga yàlla bàyyi dëgëral leen seen cër ci barke yonent bi actualité ba tey ñu néew fii ci cité Mixa ñoo seet ki nga xamante ne moom mooy Ibou Laye bu xarañ loo suñu nee Ibou Laye bu xarañ loo nag ak Ibou Laye promoteur c'est diamétralement opposé tey Ibou Laye bu xarañ loo nañ fas yéene waxtaanal gannaaw na bañ demee li nga xamante ne moom mooy face to face Modou Lo ak Ama Baldé Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Ibou Laye moom mooy indiwoon ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak li nga xamante ne problème da ci am yëpp dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Ibou Laye maa ngi lay nuyu. waaw soxna Fatma maa ngi lay fay di wax salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sénégalais yëpp di nuyu mbokki Kewel Info yëpp di nuyu seen patron Fallou Ndiaye di ko ziar di ko jox wàccu waayam di wax gannaaw buñ sant yàlla ñu ngi jël si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di ñaanal suñu waajur bu góor bi jiitu yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ak bépp waajur bu génn àdduna ñu ngi ñaanal suñu waajur bu jigéen bi fi des mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba fekkee njëriñ njaboot gi yëpp incha allah bu ñu jógee foofu ñuy nuyu sénégalais yëpp di nuyu suñu sëriñ Baye Sy Abdou Aziz di ko ndokkeel bu baax si burdu bi ñu nekk ni di waajal gàmmu di ñaan yàlla mu egg si jàmm bañ dem si jàmm ñëw si jàmm fi mu nekk ni moom gàmmu bi la ñëpp di waajal waaw ñu ngi ci ziar waa Tiwaawan yëpp di nuyu ay doomam ñoom soxna Fat si soxna Mariam soxna Zeynab soxna Sofi si waa kër gi yëpp ñoom Moustapha ñoom Mam Maodo ak waa Tiwaawan yëpp di nuyu waa Touba waa Ndiassane waa Thiénaba Kaolack ñu ngi ziar ñëpp. nuyoo bi am na solo mais kon ni ma ko waxee rek tey Ibou Laye bu xarañ loo dañ seet si bokkut ak Ibou Laye promoteur nag après dañ waxtaan moom ci combat Diène Kaïré ak ki nga xamante ne mooy Zarko mais Ibou Laye combat Modou Lo le 5 novembre ñu gis ni combat bi bañ ko jàppee yàgg na Alburax ak ki nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï def benn coopération boobu nan ko gisee. waaw bon mu nekk affaire bu rafet parce que xam nga ñaara mën kenn tey Alburax Events bu ñëwee lëkkaloo ak Luc Nicolaï pour ñu sot affaire bi donc lu ñu rafetlu la ñu promoteur yëpp. donc di leen ñaan rek ñu am si réussite totale lépp luñ ci séntu rek yàlla na leen ko yàlla defal te lépp nekk si jàmm yàlla na àgg si jàmm daal incha allah waaw ñu ngi leen si kon ñu ngi ko rafetlu bu baax daal vraiment ànd bu rafet la quoi te keroog boo gisee Gambie bi rek nga xam ni xam nga lu nice loolu ñu def tey képp kuy tëgg làmb bëgg nga am événement yu mel noonu quoi. Modou Lo Ama Baldé mu nekk combat boo xamante ni bari na coow. bari nay détail mais tey ci wàccaay Gambie bi ndax dem na benn instant kon li ma waxoon démb as ci camp Modou Lo ñu ngi doon xalaat est-ce que dinañ ñëw parce que ñu ngi doon wax Luc Nicolaï ak camp Modou Lo yi dañoo xawoon a am benn malentendu. loolu noonu ci côté préparation boobu noonu. bon man gisuma benn yoon bu Modou amee xalaatu ñàkk ñëw quoi parce que boo xoolee affaire bi ay 10 jours avant Modou def na interview xam nga ñu ngi si doon waxtaan. xool organisation bi nu muy demee comprendre nga parce que boo xoolee man maa yoroon protocole bi maa nekkoon di woote di organiser affaire yi xam nga donc bu doon du am kon Modou dina am lu ma ci wax quoi bon peut-être li mu sekk ak promoteur bi
diggante As Cissé moo ci xam dara ak moom peut-être ak ay Père Birame mais Modou daal gis moon benn bu mu ne du ñàkk ñëw quoi parce que Modou tamit boo xoolee chaque fois luy defar rek lay bëgg quoi Modou amul benn yoon bu muy ñàkk dem ay signature contrat moom promoteur wax dëgg yàlla moom lépp lu ngeen diglante moom da koy matal ba mu mat sëkk waaw dina ñëw heure signature du ko tardé te bu ànd ak sagoom rek am bërgi yaram tamit du ñàkk ñëw si signature. beneen mooy ñu xam ne ñu gis ba tey yoonu Gambie bi bari woon na ay détails ñu ngi naan am na mbër yoo xamante ni demoon na ba ci wax ay choc bien vrai que nag amu ci ndax kon li ma wax rek ñu yooyu yëpp ngeen ko doon dégg ngeen yor mbër ñu am na mbër yoo xamante ne buñ jéggee ndox baaxul si ñoom choc dina ci am yooyu yëpp mais psychologiquement yow mi nga xamante ne yow yaa yor mystique gu ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo loolu nan ngeen ko doon dundee. non c'est que ñun nag ñun dañoo organiser ñun fëkk yóbbuñu quoi ñun fépp lépp lu ñuy dem ak lépp lu ñuy def comprendre nga dañ koy teg ci axe dinañ toog dinañ waxtaan dinañ xool point yi dinañ xool naka la ñuy demee ci mbir mi ñun duñ tëb rek fëx tey même bu ngeen xoolee sax ci signature yooyu doon yàqu ñuy dem di wàññeekuwaat yëpp loolu la quoi ñun nekkul dañuy dem à l'improviste dañuy dem si dañ koy teg ci yoon comprendre nga ñun bi ñuy dem xam nañ yan condition la ñuy demee xam nañ naka la ñuy demee xam nañ fi ñu jëm comprendre nga moo tax amuñu si woon benn tiitaange quoi xam nañ heure bi ñuy jóg xam nga heure bi yéen sax bett na leen parce que boo xoolee heure bi ñu egg si Gambie amul benn journaliste bu ko fekkee bi ñu dugg si donc ñun noonu la ñuy demee quoi. lépp dañ ko programmé woon. waaw c'est que nag roi lañ yor tamit duñ jógee noonu. bu ne woote ñi da ngay dem comprendre nga ñun tamit xam nga ñu ubbi leen lépp jaatale leen lépp mais wallaahi am na ay tête yu pare woon pour ñëw sax mais xam nga pour bañ yenn affaire sax moo tax xam nga ñu bàyyi mu sedd mais am nañ ñu bëri ñoo xamante ni bëggoon nañ ñëw mais tamit comme que affaire bi dafa amoon nombre bu mu yem tey boo xoolee li si ëpp sax après moo jël boppam en charge xam nga mooy loolu quoi mais ñu waroon ñëw ñëpp sax saa yi ñëwuñu. mais nag waa ñi ngi gërëm tamit gars yi ñëw ñëpp jóge si écurie yi moo lay wane parcelle benn la quoi parcelle benn bopp la boo xoolee chaque ngoon ñoom ñëpp amul écurie ku ne fu waay jógee ñooy bokk fi ñuy nekk di entraîner kon loolu tamit lu rafet la quoi mais ñoom ñëpp amoon yéene pour ñu gunge si Modou. ba tey ñu gis ni dîner de gala lañ woote woon après face to face mais gis nañ dafa am seeni naw la ñoo fa nekkoon ama seen ak Tapha Tine mais ñu gis ni Modou Ama ngay dégg. gars yi face to face raté bi ci cas Ama Baldé la wala ci cas Modou Lo ndax gis nañu nag ay pompe à gaz jug na fa ay yeneen jug na fa ay yenn yoo xam te nekkul ci cas Modou la ak cas Ama Baldé. bon xam nga déjà dîner de gala la ñu wax quoi dañu waxoon dîner de gala jour J le lendemain face to face comprendre nga ñun bi ñu ñëwee remplir suñu contrat si dîner de gala bi ñu toogee ba suñu heure dem nañ. bon face to face bi peut-être ñoom mesure de sécurité wala xam nañ ni combat bi dayo bi mu toll def face to face bi moom dootul wóor quoi peut-être moo tax ñu bàyyi ko le lendemain mais ñun xaar nañ ba am ndigal ni ñu affaire bi dootul amati dimanche bi ñu soog a ñibbi waaw mais face to face bi mais dîner de gala moom wax dëgg yàlla remplir nañ suñu contrat ñëw nañ toog nañ suñu table li fa xew nag bon làmb affaire de làmb la ñëpp gis nañ ko mais am na yoo xamante ni am na yeneen domaine yu ko yor muy domaine yu CNG ak yooyu jaruñu si egg mais suñ contrat daal moom matal nañ ko ba mu mat. ak ngeen tuddee contrat ba mu matal ba mu mat parce que gis nañ ñi ñu bari dañ doon xaar Modou yéeg sur scène xam nga def spectacle ndax gis nañ ñu bari dañ ko doon xaar te vu que gëj naa génn ñu gis ni Ama Baldé tamit noonu mais dem na benn instant boo xamante ni affaire bi dafa dem ba désordre. dañ ne Tapha Tine gis nañ ko mi ngi toog ama seen mais dafa mel ni Modou ak Ama kisi nga doon dégg. waaw bon boo xoolee affaire bi après ni mu bindoo foofu signature door fa mënti am parce que après ñaari camp yëpp yëngu nañ xam nga génne seen fugu bàkku yaram yi tàng xam nga donc amaana bu ñaari mbëri yéegoon ci kaw te xam nga réew dëkku jaamur lañ nekk en mesure de sécurité promoteur bi sax xam nga li am ni moo ko gënal quoi moo gën. parce que tey quoi qu'on se dise làmb ji waxuma la face to face mais ku bokk ak làmb Modou Lo Ama Baldé si moment boobu ndax sportu sa làmb du feeñ xam nga yaa ngi wax sànq Eumeu Sène Tapha Tine comme si que nekkuñu fa làmb ji day bi moo toll foofu day bi moo toll foo xamante ni c'est extraordinaire
ñaari mbër yi bu leen neexee buñ taxaw signature contrat te midi boo ñëwul si stade bi doo am place waaw tey comme exemple Youssou Ndour moo kankang taxawuñ fenn signature mais lamb ji moo jaayu façon jaayu boo xamante ni mooy Modou Ama rek doye boobu kenn xamul nu muy toll promoteur moom lay neex sax bu def ay signature contrat pour mu neex mais bu ko neexoon du def dara ba jour ji lamb ji jaayu na bu yàgg. ñu ne Modou waru woon dem dafa waroon taxaw xaar. war woon dem fan. waru woon génn dem dafa waroon taxaw. ñi jour dina dagalaa bi. non ñun taxaw xaar pour lan pour taxaw def signature. waaw dafa waru woon génn quoi dem ñibbi. mais est-ce que Tapha Tine ki def nañ ñoom foofu non ki yéen comprendre leen man si dama comprendre jour boobu du woon jouru signature bi jour signature bi dimanche la woon. doo xaar seen spectacle mais gis nañu ay affaire yi. ruube yeeg yooyu ci nañ ñaari mbëri ku nekk yaa ngi sa côté bàqu nga comprendre nga waaw yëngal nga sa côté après jeex na. xëppante gàllaaj yeeg yooyu noonu ruube yi. non xëppante gàllaaj ca waru fa am. xëppante gàllaaj CNG da koy tere. xëppante amu foofu. am na beneen cas bi xëpp na mais bon. peut-être superviseur CNG ña nga fa woon. man kay laal na ma ñebe ji ak kii bi ak gerte gi. ngeen kii lan lay neewa. ñebe bu sew ba dama seeyee ba doyal. ñebe ñebe la de. léegi yéen ama seen ñebe ngeen ko ama seen ñebe ngeen ko sotti woon. non ñebe yi bokkul. ñebe yi bokkul. ñebe yi bokkul. ama seen bu sottee ñebe comme ay do est-ce que ama seen moo jox ñebe bi ama. non man kay damay tourner rek seen luy ñëw heureusement. maa ngi toog si wetu moom damay tourner seen après si laa ëmb nii quoi. mais yooyu làmb la rek loolu méttiwul quoi làmb la rek show la rek quoi. show la ñu gis ni après face to face bi rek da ngeen a gën a am confiance yéen waa Parcelles yi gis nañ nag gars yi commencé Ama parewul ngeen naan day dugal médical affaire yooyu noonu yéen Modou mi ngeen gis macha allah nag dafa mën bés nag est-ce que nekkul ni Ama mi ngeen gis moom moo tax ñi naan day dugal médical Ama parewul mais loolu nan nga ko gis. non Ama parewul moom ku koy wax. xanaa da ngaa bëgg lu neex Modou rek mais Modou moom mii mbër mi moom di préparer Ama comprendre nga moom xam na li ko war parce que Ama Baldé mënul am adversaire bu mel ne Modou Lo toog ba à moins de 2 mois di combat nga naan ay Ama parewul lii loolu. Ama pare na Ama mi ngi entraîné ni mu war a entraîné Modou tamit mi ngi entraîné ni mu war a entraîné Ama parewul yooyu boo ko supporté la ñun dégguñu loolu de. yii ñun pour ñun Ama instant bi ngi à 98%. 2% yi moo ko desee waaw. ñu naan gars yi dañ leen di nguus rek mais combat Modou Lo Ama Baldé ba tey gëmaguñu dina am le 5 novembre. ñun de gëmuñu loolu de Modou démb rek entraîné na tax mu démb bu ko neexoon noppaliku Modou démb rek entraîné na waaw Modou gëmul loolu de Modou moom mi ngi si ay entraînement am de Modou entraînement yi la gëm moom la yaakaar comprendre nga Modou moom saay toogul fii di xaar na Ama pare nag parewul de adversaire am daal xam na ne mooy Ama Baldé Modou bi nga koy préparé ni mu ko war a préparé waaw ñun toogul fii naan ay Ama pare nag parewul ñun loolu dara wóoruñu si ñun li ñu gëm mooy Ama instant bi ngi à 98%. 2% yi ko desee mooy réglage yi muy def waaw Ama pare na gars yi dañuy wax lu leen neex Ama mi ngi Ama di xale am adversaire bu mel ne roi des arènes naan Ama parewul luy loolu Fatma loolu ay waxu kasaw la rek saa ñun dégluwuñ loolu ku koy wax sax bu mu ñu jegee kuy wax loolu bu mu ñu jegee Ama parewul mooy lan Ama pare na de Ama mi gis mu ñuul kuk tak te ni ko xees la kan Ama parewul Ama dafa entraîné bu ñuul di lii loolu ñu gis ni Modou combat bi au début gars yi doon wax gëmatul làmb mais gis nañ ni 2 mois yi passé dañ ne Modou mi ngi gisaat nag mi ngi soog a ñëw dégg nañ ko mu ne bu sañoon sax day bàyyeek roi bi. waaw xam nga wax yooyu mooy gëj a gis Modou bi la rek quoi gëj na bëri xam nga bon kumpa boobu moo sonal nit ñi rek ñu foog ne ay Modou gëmul làmb tax Modou xam nga mu génnam barewul Modou foo ko fekk mi ngi si li mu nekk tey Modou bu doon gëmul làmb ba moment bii nii kon kenn du taxaw naan Modou Lo pare nag parewul du dëgg kon da ngay gis beneen façon xeetu Modou ngay gis mais Modou tey la gën a nekk xale tey la gën a ñeme entraînement tey jii la gën a ñeme entraînement Modou chaque jour mi ngi entraîné macha allah chaque jour Modou bu toogee benn jour entraîné wul ci ay xat-xat sax da koy jàpp lu mu guddi jaral naka dem géej daw yi bu dee day def appui avant abdominaux dina ko def mais il faut que mu ñàkk soo ko tëdd. noo gisee Modou bi
Modou bi war a jàmmaaroog Ama noo gisee. waaw Modou bu pare waaw Modou bu pare macha allah Modou bu gën a bëgg ñëpp combat bi aussi waaw loolu moom gis naa ko ci Modou quoi Modou combat bi yoon may ko kenn xam nga combat daan na ko maye Mansour te yow laa may combat bi Fatma te yow laa may combat bi mais Modou combat bi nangu ko may kenn moo ko jëlal boppam en charge en personne. kon dafa xam importance combat. moo ko tuddee boppam combat bi moom moo ko moom. moo ko tuddee boppam. bu ko may kenn. kon le 5 mën nañoo xaar. Modou la bu pare macha allah. di ñaan yàlla ñu egg si ak jàmm rek bu soobee yàlla. Tapha Tine ak kii noo leen gisee. waa Tapha Tine Eumeu il faut ñu góorgóorlu seen communication parce que làmb ji nii pour mu suul la dafa yomb yéen foog ngeen liggéey si bu baax a baax a baax tey damay wax en tant que promoteur. waaw parce que waaw mën naa ñëw quoi parce que tey làmb jooju am na parce que le 5 ak le 12 une semaine la n'est-ce pas. lamb ñoo tegaloo. Modou Lo moo njëkk bëri. lamb jooju il faut ngeen liggéey il faut ngeen liggéey si lu rëy parce que Modou Lo Ama Baldé moom lu mu jege yaan tool mooy da nga am problème waaw instant bi nii xam nga lamb ji li nga koy dégg bariwul déjà te le 12 novembre bu ko fàtte le 12 la waaw mu nga xaw ma ban méthode ngeen ñu def mais bu ngeen si liggéey lu rëy gars yi lamb jooju day suulu de waaw ñu ngi ñaan yàlla nag mu am si réussite bu baax am si réussite totale xam nga parce que tamit yokkute la quoi Albourakh Events bu ñuy taxawal lu mel noonu ak journée bi li si topp am na journée yu lamb combat yu garaaw yu si nekk ay Thiat Daouda Fall Coly Faye 2 ay ndigal wës jàmbaar Albouri kéwal Marle Mbaye guy gi macha allah lamb jooju bu dendul woon nag benn lamb nga gis lamb ju rëy waaw. mais daal le 12 moom du yomb moo di fàtte naa nuyu sama papa père ba maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàcc waayam di nuyu PDG Mansour di nuyu Papa Sow ak jàmbar production bi yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar assurance Malick Diop yow da ngaa gore yak assurance ak ay gaan ngeen de sama partenaire gars yi ñi ngi naan Assis Sow waay la assurance Papa Sow wóorul de Mansour c'est le PDG ñu ngi leen nuyu di leen ziar tamit ñu jëm si le 8 octobre incha allah ci diggante Zos ak Ada Fass ñu naan yàlla egg fa si jàmm nii rek signature ba laay ñëw dem ni incha allah waaw gis nga. mais le 17 nag looy wàcc. le 17 décembre. waaw borom Dakaru. waaw ñaari borom Dakaru yi. Dakar yi moom wax dëgg yàlla. ku koy moom. yéeme na de. en tout cas Zarko moom nee na xoolatul kenn ku dul Gris Bordeaux. mais Père Diaw nee na seetaan nga Père Diaw. Père Diaw non. nee na Youssou Ndour ak Morgan Kang nga dolli leen. direct la ko wax démb. waaw Père. waaw vraiment sagal nañ ma nag sagal nañ ma de wax dëgg yàlla taaral nañ bis bi. jaay nañ combat bi comme la ma la wax rek. c'est très rare ngay gis gannaaw combat bu taxaw ba làmb ja taxaw ñu signature contrat. signature bu ñu taxaw mu yàqu. xam nga ne yàlla xol lay fay. waaw yéen a baax rek yéen a baax rek. billaahi mais nee na soo dëggaatee combat bu la dolliwul sa combat jën kay rek ak kii nga. non Mor Kang Kang Youssou Ndour ñoom la ubbee làmb. waaw vraiment xam nga waaw jig naa leen. parce que tey Mor Kang Kang def na stade bi noo xamante ni. mu ngi koy soog a def Youssou Ndour tey def na stade bi noo xam ne mu ngi koy soog a def. xam nga gërëm naa ci tamit champion yi fu ñëw ñëpp Balla Gaye maa ngi koy nuyu mention spéciale comme li may wax rek bu ko neexoon mu ne Youssou Ndour sama poulet la bu ko neexoon dem këram yem fa mais man dama yëg sama téléphone woo ko invité ko tey mu ñëw xam nga Sa Thiès ma invité ko mu ñëw rëg-rëg tamit mention spéciale waaw c'est que ñoom jàmm rek billaahi xam nga gis nga àdduna ëllëg dafa jër a suur te am na noo doon bindoo wala nga mel ko suba boo leen soxlaa du la sax xool boo weesu du la wuyu wala boo leen allo nga leen déglu ñu coupé seen téléphone mais xam nga boo sikkee ñëpp jàmm tamit ñu xam ne aussi man ci làmb laa nekk di ànd ak mbër ba yàlla dogal ma nekk promoteur kon ñoom tamit dañ ma war soutenir ñu def ko xam nga ñoom ñëpp woo naa leen Tapha Tine woo naa ko mais après dafa mujj am empêchement mais teewul defal na ma vidéo defal na ma lépp gërëm naa leen sant naa leen ñoom njaay ci ñi fi ñëwoon champion yëpp
xam nga ñoom wës jàmbar gars yi bàyyi seen lépp ñëw ñoom kaa Goudrin mbër yi ndaw yi ñëpp a ñëw Diop 2 xam nga Diop 2 ak kii ak Jeex Jàmm maa leen invité woon sa plateau ak Boy Jules ak Bekay man leen yéen kaat ñi ku daanu invité naa leen si bis bi ngeen ñoo def spectacle àndoon bi te noonu lañ ko defee waaw mu nekkoon journée tëj ca lamb boo xamante vraiment waaw kenn du ko fàtte parce que jour boobu jour ñëpp la woon jour bisu CNG la bisu ménager yi la bisu promoteur la lamb la wuy si lamb ñëw Fallou Ndiaye aussi xam nga def si lu jéggi doyo benn instant am na ay affaire yu manqué sax yoo xam ne moo ko mottali comprendre nga bi ma ko woowee ne ko kar Fallou ndax dese wool yi dafa ñëw indil ma comprendre nga maa ngi ko si gërëm di ko sant si gërëm promoteur yëpp Assane Ndiaye Makan Meng bi jóge déplacement voyage jubal si directement stade comprendre nga ñoom Mansour bàyyi seen lépp nekk ak man journée bi yëpp xam nga vraiment ñëpp ñëw Jamaïcain kenn desul Xaadim Anta tamit mention spéciale sama doom ndey mention spéciale ñoom Lamine Lutte TV gars yëpp Moodu Anta yéen presse bi nag moom ngeen def si loo xamante ni yéene la xam nga yéen man ak yéen dañoo far ñoom ay partenaires lañ dañoo yàgg comprendre nga yóbbu nga yóbbu de ngeen def si loo xamante ni vraiment mention spéciale à vous yéen ñëpp gërëm naa leen sant naa leen foo dem àndoog waaw yéen xam nga yéen mën a yéen a far moo tax bi gars yi ñëw ay accréditation man leen presse bi ñëpp nañ ñëw presse bi ñëpp ay ñëw comprendre nga man tu ma taxee fi naan ay presse ni ak ni beneen saa sax yow am na loo def mais du ma ci mën man la damay kenn ëppalewu ma ci Ibrahima Fane ma jëm ko sama bés la munul ñàkk daal gërëm nañ ñëpp maa ngi gërëm tamit Buzz Lutte TV jàpp na ci combat bu baax a baax vraiment ñoom ñëpp jàpp nañ ci Babacar Fadam tu bàyyiwul dara billaahi di gërëm Catalina aussi jàpp na si làmb ji amuñu sponsor mais boom chaque jour mi ngi jàpp Kanji production borom ETDR voilà te boo xoolee seen bâche rek nga fa gis ak sama sponsor bu bees yi muy guichet boo xoolee ñoom ñoo defar samay billets quoi ay billetterie lañuy def ñoom si wàllu événementiel lañ nekk comprendre nga ñu ñëw dugg comme sponsor ñëw participer si làmb ji xam nga dugg si pour xool bon maa ngi si woo sama mbokk promoteur yëpp tamit ñu essayé leen parce que vraiment seen billet yi mucc na ayib te dugg bi gaaw na xam nga seen kii yi daal pour xool ko nii vite fait la boo ko xooloon keroog rang bi lu mu gudd rapidement ñëpp lañu évacuer ñu dugg waaw waa guichet la maa ngi leen nuyu di leen sant ñoom tamit jàpp nañ ci combat bu baax a baax amoon mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dawloon Ibrahima sama xarit suñu lonko moom ñu ñëpp suñu lonko la kenn ku nekk boo yaakaaree ne moom moo gën a nekk sa xarit rek da ngay juuma kon li ma ko wax rek yàlla xol lay fay taalibe Seydi Hadji Malick bi ndax nee naa leen moom bisam rek wane na ko soog a dugg ci làmb am lu mel nii ñi ko am bariwul mais di wax rek yàlla nañ yàlla may jàmm ndax lu dul jàmm ko gën ndax xol rek mooy nit xol bu rafet boo ko amee moom lépp loo dugg rek lépp loo laal day nooy man moom damaa kii dama ko sonal dama direct def lu ma saf te dara fekku ma ci boo xee man ko kenn ëppalewu ma ci léegi naa koy nuyu quoi kan bébé Modou waaw bébé Modou loolu bébé Modou loo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mais bul nuyu sa turandoo mën na tooñ mën na ruubee nee naa ko baa nuroo sa turandoo rek si mën a tooñ mais en tout cas di ko ñaanal yàlla mu màgg ba am soxna ñu koy takkal wax dëgg yàlla nekk na xale la mais nag suñu xarit la ndax mënul ñàkk ndax turandoo bu nekk ci la bu nag bésu mag bi le 17 non le 8 moo njëkk kii Ada Fass Zos di ñaanal Gora Sock tamit xam nga mi ngi jëm si bis yàlla na ko yàlla defal jàmm xam nga waaw moom Mama Lamine xam nga c'est la parcelle xam nga ba instant damay nekk Ibulaay promoteur nga ne non Ibulaay promoteur sànq moo doon wax bokk te Ibulaay xarañ loo waaw journée boobu daal yàlla na àgg si jàmm xam nga ñu dem si jàmm waaw parcelle am ndam si jàmm quoi incha allah waaw vraiment tamit am na loo xam ne góor daf ma jege trop sama waay la góor dafa lu ma ko woo du xaar ak Franc ñooñu samay Franc sama fils la quoi mais góor moom mention spéciale tamit góor yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi mu wàcc ci jàmm ñu àgg si jàmm am ndam si jàmm incha allah. du sa xarit quoi. non Garga kooku ñoom samay lonkoo lañ man koo tudd rek. Garga 2 kon du sa xarit. Garga 2 koo tudd rek ñoom Talfa dam seen nag ñoom agogo mburu parcelle yëpp. ñoom Mbacke Faye. loo ak sama fils Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar sama doom la. ba pare booy macha allah dañ ma bëgg boo xamante ne barke ak man sax damay rus booy samay gaañ lañ
samay waay lañ billaahi lu man jooy nag lu ma nekk ña nga ca lu ma nekk ña nga ca billaahi su ma amee bis dañ ciy taxaw muy lépp ma am ay tudd wala ma am yow non yi xaa xam mooy da ngeen yéex a ñëw booy bi yi nga non maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp billaahi